Assalamualaikum guys, video tay bi dama len di wan nan ngeen mise à jour sen WhatsApp Delta. Bu fekkee nouveau ci chaîne bi bul faté abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doole. Tamit bul faté like vidéo bi am solo la ci chaîne bi. Légui dañuy ouvrir WhatsApp Delta. Defon na ci vidéo comme ni ma defon ci vidéo bobu lay defaat fi la même chose. Da ngeen di dem paramètres. Bo démé paramètres nga glisser sa loxo ba ci suuf mu def vérifier la mise à jour. À propos fi mu def vérifier la mise à jour après ngeen bëss vérifier la mise à jour légui boko bëssé dina la indi li après nga bëss fi mu def you.now après dalay indi ci site WhatsApp Delta ngeen gis ci sen loxo après ngeen bëss première image bi mu ñëk wone moy fi mu def Delta Yoma v4.1.0 moy mise à jour bu bess bi 24 juillet bi la mise à jour bi génn légui ñu bëss ko légui bu la indi ci page bi nga glisser sa loxo ba ci suuf fu mu def M free ak GDRV ngeen tan comme point delta légui bo tané comme point delta ngeen xaar 20 secondes bu seconde yi jexé ngeen mëna télécharger WhatsApp Delta après ngeen bëss cliquer 2 fim def cliquer 2 pour nga mëna ouvrir lien bi légui bo bëssé cliquer 2 nga wacc sa loxo ba ci suuf fim def aller au lien wala go tamit bo bëggé mu gaaw lien application bi mi ngi ci description vidéo bi lien WhatsApp Delta bi da ngay bëss lien bi ci description vidéo bi directement mu indil la fi la lay indi directement après nga bëss télécharger bo bëssé lien bi ci description vidéo bi légui ñu bëss télécharger quand même bo bëssé télécharger quand même téléchargement bi moy démarrer né ni lañuy mise à jour WhatsApp Delta bu mise à jour bi jéxé rek ni ngay def ba mise à jour ko li mo nékkon vidéo tay bi bu féké vidéo bi neex na la bul faté abonné activer cloche bi partager vidéo bi pour chaîne bi gëna am doole kon gaay ba benen vidéo inshallah